waa jub jubal cey lu nekk da nga ko dégg de lu nekk da nga ko gis de boo guddee fan daal lu nekk nga dégg ko wala lu nekk nga gis ko 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar woy leen di toppal 94 Walf Sénégal international bi da xanaa kenn dootu ko présenté moom ci Sénégal El Hadj Ousseynou Diouf li mu defal Sénégal international bu mag bi El Hadj Diouf nag dañuy laaj voilà El Hadj Diouf borom Rangia El Hadj Diouf borom parkino oto ya comme niñ ko daan déggee rek El Hadj Diouf mi nga xam ne international foo dem ci àdduna bi ñëpp xam nañ ko El Hadj Diouf mii damay laaj amoon nay conseil wala amul woon ay conseil loolu laaj la tax ma wax loolu mooy El Hadj Diouf Sénégal da koy soxla ci lépp waaye moom ci jëm boppam dafa waroon a am foo xam ne fa la yem mooy équilibre waru woon a dugg ci ay gouvernement duggoon na ci wala dugg ci woon àndu ko daal oto bi nga xam ne nii moom la yoroon dañoo wax ne da ko war a delloo ndax oto yooyu noonu Jomaay moo waxoon delloo si oto yi ndax oto yi sénégalais yi la moom da cee yoroon wala yoru ci woon El Hadj Diouf lan moo tax mu dem ba di jël oto yi sénégalais ana parking otoom ya ana otoom ana ransam ya ba muy jël oto sénégalais yi voilà ba ñuy dem ban naan dañuy nangu oto bi nga xam ne ni moom la jëlewoon te gouvernement bi joxoon ko loolu lañ wax léegi loolu liñ ci mën a jàngate nag bari na El Hadj Diouf boo gisee ma ni Sénégal soxla na ko moom waroon a dugg ci politique mooy international la ab footballeur la saa su nekk rek sport Sénégal da koy soxla ndax lim defal Sénégal a tax ndax jar na yàkkamti ba ngay dugg ci politique di am foo far yow est-ce que loolu waroon na ko moom ak imaasam ak dayoom ak lim defal Sénégal ak ñi bootu ci ginnaawam yëpp ak fansam yi est-ce que waru woon a def équilibre ne rek yam ci cadre sport bi rek bu ko sport bi staff sport bi soxlaa mu dem liggéey ak ñoom comme ni nga koy gisee rek ci ginnaaw Aliou Cissé est-ce que mënu woon a yem foofu noonu lan moo tax mu dem ba maanaam di jël oto bokk ci gouvernement bi ak taxawaay bi nga xam amoon na ko ndax ku nekk gisoon na position fi mu taxaw woon est-ce que loolu moom waroon na ko def sama gars yi loolu laaj la El Hadj Ousseynou Diouf war naa xaar ñu di ko laaj oto yi nga xam ne ni Jomaay da koy laaj ndax oto yooyu oto yi Sénégal la que ñoo war a delloo oto yi moom waroon naa xaar ba ñuy laaj oto bi lan moo tax mu jëloon oto bi ana parking oto yi ñu doon wax loolu laaj la tamit maanaam daal kon ndax international yi dañuy am ay problèmes yi difficulté bay jéem a régler seen i problème ci état wala loolu tamit laaj la voilà Jomaay ak Ousmane Sonko jubal ñoom ñi ngi jàngale bu baax a baax a baax ndax boo xoolee Ousmane Sonko buy dem ci demuk boppam ci ay ittey boppam oto boppam lay yor du jël oto état bi bu fekkee ne état bi lay liggéeyal sénégalais yi oto sénégalais yi lay jël mooy oto yooyu nga xam ne Jomaay da koy laaj ñi nga xam ne dañ fay nekkoon yor oto sénégalais yi di sol gasoilu sénégalais yi léegi nag bu ñu demee wàcc nag pourquoi pas waruñoo mën a jëlaat alal jooju noonu delloo ko sénégalais yi voilà alal jooju noonu nag dañoo wax ne oto bi El Hadj Ousseynou Diouf yoroon da cee bokkoon voilà mooy oto bii ngeen gis voilà kon man li may laaj mooy international bu toll nii bu fekkee am na conseil est-ce que waroon naa am parloo daal moom est-ce que waroon a yem ci cadre sport rek nga xam ne moom sport da ngay soxla ndax lim defal Sénégal a tax kon yaakaar naa ne bu yemoon foofu noonu yaakaar naa du demee nii ndax tey jii ku xamuloo Ousseynou Diouf da nga ko gën a xam image bi mu amoon démb est-ce que lii du ko yàq xëy na mën na ko bañ a yàq laaj la yii yëpp laaj la waaye nag nit ki dafa am dayo boo xam ne daf koo am maanaam dayo boobu nag li tax mu di ko sàmm mooy am na foo xam ne boo fa tolloo faaw nga am conseil yoo xam ne ñoo naan la defal lii defal lii voilà kon daal Ousseynou Diouf a ngi noonu oto yi nga xam ne moom Jomaay laaj na ko dañ koy